أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم di nuyu mbokk téléspectateurs yi di nuyu adduna bi yëpp di wax ni ñu ngi ci rawdu ku tedd di jëmm ju tedd di ki nga xam ne mooy Cheikh Abou Mouhamadul Kountiyu nga xam ne borom ndànk kii la tuddee doomam yi nga xam ne moo sanc Njaasaan di Cheikh Abou Mouhamadul Kountiyu Cheikh Abou Mouhamad mag la ci Cheikh Abou Naama Kunta mi nga xam ne moo jóge ko Algérie ñëwoon ngir bëgg mbokk bëgg a jëli mbokkam boo xam ne jóge na fu sori ñëw fu sori muy Cheikh Abi Naama ngir jóge gi mu jóge ko ba Algérie ñëw fii Sénégal ci réewum Soudan ñëw fii bëgg fee dundal diine l'islam ci ndigalu Cheikh Sidi Mokhtarul Kountiyu comme ni ma leen ko waxee woon jëmm ju tedd jooyu bi mu ñëwee fii def fi ab diir mbokkam bii di Cheikh Abou Mouhamadul Kounti di magam ne damay seeti sama rakk ju baax ja su nangoo ma ànd ak moom daal di dellusiwaat fii ci Algérie mu ñëw fi waxtaan ak borom ndànk naar di Cheikh Abi Naama wax ak moom ca na mu war a waxee ak moom Cheikh Abi Naama nangul ko lim ko wax ne ko it bu nawet bi jeexee bu soobee yàlla ñu daal di dellu Algérie Cheikh Abou Mouhamadul Kountiyu sunu borom def mu daal di dëddu fii la làqoo Cheikh Abi Naama daal di ko fii denc bi loolu amee ci la xamal ñi fi nekkoon ne mënatu la dem loolay sababu toogu Cheikh Abi Naama fii ci réew mi di Sénégal Cheikh Abou Mouhamadul Kountiyu mi moom la tuddee borom Njaasaan xiir di magam jël si woon ko bëgg ko delloo Algérie sunu borom def mu daal di faatu ñu làq ko fii moo nekk nii moo tax bu ñu ñëwee lii xormay ziyaare mooy ziyaare maam Cheikh Abou Mouhamadul Kountiyu mi nga xam ne mooy magu Cheikh bu Naama soog a yegg ci Cheikh Abi Naama ziyaar ko def say ñaan fa tabaraka Cheikh Sidi Ahmadul Kountiyu ibnu Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay al maaruf bi Cheikh Abi Naama moo nekk nii di Xurayshi piir moom Cheikh Abi Naamatul Kountiyu mbind mii nag ki ñuy wax Ahmadul Kumlayni Cheikh Sidi Ahmadul Kumlayni mooy ki nga xam ne moo wax lii Cheikh Abi Naama bi mu koy ziyaar daal di koy nuyoo noonu ci baat yi muy salaamualeykum wa ayyuha sayxu wa najlu salaamun ka urfi rawdi xat saabol xatlu salaamun aleykum kullu ma habbati saba wa ma daama fi l afaqi zikrukum yaxlu fa inni la mustaaxu li zikrukum bikum kama staaxa sabbun baada man xat al waslu mu ne fa man minkum xayyun fa sayxu zamanihi wa man minkum mayitun fa laysa lahu mislu mu ne taraxtu xar xaafina bayna diyaarikum kama xat ata lil man halin baridin sublu mu ne faxaa naxnu zurnaakum li kay yuxda xaajuna fa xad yastawi fii wa xad yastawi fii akaabir wa tiflu mu nekk li nga xam ne bu ñëwee ci rawdu bi di rawdu Cheikh Abi Naamatul Kountiyu ñu nuyoo ko noonu ñaan suñu borom nangul nu sunu ziyaar nangul nu sunuy ñaan ndax bés bii ñuy waaj muy bésu suba bi muy bésu Cheikh Abi Naama ñu ko ci fàttali ko fàttali Cheikh Abi Naama war na nekk loo xam ne ci jullit bi rawatina sët yi njàngale Cheikh Abi Naama wala ndundinam wala Cheikh Abi Naama lan moo tax mu jóge ko Algérie ñëw fii Sénégal njaboot ji bu ñu xamee loolu dinañ xam naka la ñuy téye seen maam ju tedd ji ak njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi njaboot jooju seeni sët ñoo tasaaroo ci réew mi fi mu ne di dundal diine l'islam Cheikh Abi Naama moo nekk nii di jàmbaarul islam mu bokk ci ñi nga xam ne yàlla dafa wax ni am na ñoo xam ne bu ñu faatoo mu ngi mel ni faatu wuñ ña ngay dund mu bokk ci góor yàlla yooyu
xoolal bi mu fi jógeeg léegi ñuy màggal bësam bi mu yàgg lool ay sët di ko màggal sët yuy ñëw gën a bëgg bés bi di ko màggal muy jour bi nga xam ne ci la dëddu ñu koy defal ñaan di sàkku ci àdduna bi yëpp lu waay man ci ay ñaan ak i salaatu ñu defal ko jëmm ji ndax yelloo na ko. Cheikh bi Naama mu ngi nii njabootam yaa ngi fi ay doomam mel ni Cheikhul Bekkaay Cheikh Bekkaay taw moo nekk nii jege ko lool nekk taw bi nga xam ne li mu def ci dëkk bi ak li mu defar ci doomi Cheikh bi Naama yi moo defar doom yi kenn ku ne mu def ci yow lu yéeme ba ñoom it ñu xam ak dayoom ba tax kenn ku ne taawam sax moom nga ko tuddee muy Cheikhul Bekkaay moo nekk nii rawdu Cheikhul Bekkaay moo nekk nii di premier xalifaam moo nekk nii Cheikhul Bekkaay ibnu Cheikh Abi Naamatul Kuntiyu premier xalifa 1840 ba 1885 muy jëmm ji yéeme jëmm ji nekkoon na ku yéeme bis bu ne la mu doon liggéey maanaam bëri na borom alal boo xam ne mënu ko bis bu ne nga rey nag rey xar sa kër nag bi pour waa dëkk bi la xar bi pour këram diir li mu toog yëpp ci xilaafa gi noonu la dëkkee kon dëkk bi neexoon na lool moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ni ma jëlee ci papa Abdourahman sunu baay muy wax ni Cheikh bu Mouhamadul Kunti bi muy jóge ci dëkk bi fekk na dëkk bi neex lool yu bëree ngi fi woon yoo xam ne ku toppoon sa bakkan doo fi génn waaye jëmm jooju sunu borom def lim ak li fi nekkoon ak ni mu neexee ni muy neex yëpp mu bàyyi ko fi daal di dem xam ne baayam ju tedd ji daa jóge fu sori ñëw fii ngir dundal diine l'islam mu Cheikh Abu Naamatul Kuntiyu xool bi mu xool ci loolu tax na moom it mu ne war na roy ci baayam génn dëkk bi donte dëkk bi neex na mu dem liggéeyal maamam yi feneen fu dul fii mooy sababu mu génn jaar fu bari ba keroog mu yegg bërëb boobu di Njaasaan kii moo leen defar ñoom ñëpp def ci ñoom li mu def ci ñoom ba sunu borom dogal ñoom ñëpp ñu nekk ay kàngam te Cheikh bu Naama neewoon na jurul benn doom bu dul waliyu muy jigéen mbaa di góor nee nañ soxna mun yéen sax nga xam ne mooy doomu Cheikh bu Naama la moo garanti ne suufu ndànk kuñ fi suul da ngay taxe loolu it nekk na ay kéemtaan yu doy waar yéeme yi torop kon jëmm ji moo defar ay rakam barak yi bismillah barak yi kenn ku ci nekk bi nga màggee xam delloo nga ko njukkal kon ñoom ñëpp xam nañ ne kii amel nañ ko njukkal moo tax it bàyyi nañ ko xel bu baax a baax muy jëmm ju sell ji di premier xalifa maam Cheikh Abi Naama al Kuntiyu raw du ko tedd di ibnu Cheikh Abi Naama ñu koy wooye Cheikh Zeynul Abidin al Kunti ibnu Cheikh Abi Naama mu nekk deuxième xalif fii ci ndànk deuxième xalifa Cheikh bu Naama Kunta toogaay bi yàggul waaye ñii ñëpp balaa ñoo toog seen xilaafa baay nekk nañ ay jaamukatu yàlla yu mag nekk ñoo xam ne ku ne lewoon jàkk xam ne kii yàlla kese lay dund Cheikh Zeynul Abidin ñii ñëpp Cheikh al Bekkaay di taawu Cheikh bu Naama moo leen defar moo leen jàngal defar leen def li nekk ci ñoom gis nga 6 jours la toog ci xilaafa gi kon loolu yàggul kon kooku daa gaaw a topp magam ju tedd jooju Cheikh al Bekkaay teewul ñu nekk ñoo xam ne bi ñuy nekk ci suufu Cheikh al Bekkaay di liggéey bu am solo jéemu ñoo wane seen bopp
waaye liñ fi nekke woon mooy topp seen taawu baay di Cheikhul Bekkaay di ko liggéeyal nekk ci ay waawam te moo nekkoon nit li nga xam ne doom ju baax loolu la war a def wala rakk ju baax noonee la war a mel ci ron ay magam surtout boo amee mag ju baax joo xam ne yàlla ko defar ñoom ñu amoon mag ju baax di leen defar ñu topp ko it di liggéey waaw sunu borom def bi mu toogee ci xilaafa gi yàggul mu def 6 jours daal di dëddu àdduna moom Zeynul Abidin al Kunti ibnu Cheikh Abi Naama rawdu ku tedd kii mooy maam Khalifa al Kunti ibnu Cheikh Abi Naamatul Kunti 1885 ba 1904 la toog ci xilaafa baayam moom it nekk jàmbaar di jàmbaarul islaam wuutu fi woon magam ju tedd jooju di Zeynul Abidin comme xilaafa gi soo gisee Cheikhul Bekkaay 1885 comme 6 jours moo dox ci diggante bi kii yor ko di Zeynul Abidin moom mu toog ci nekk xalifa baayam doxal fi lim fi doxal moom it ci ay at waaye liggéey ko liggéey bu sell yoroon liggéeyu maam yi muy diine ji di ko doxal ci anam bi nga xam ni selloon nay lool moo ki nga xam ne mooy Cheikh bu Mahamadul Kunti ñoo bokk wayjur muy maam Khalifa di jàmbaarul islam liggéey na fi liggéey bu am solo moom it bi mu gisee magam yi jaar fi ñu jaar moo xam ne moom warta mën a jaar feneen fu dul fi ñooñee jaar moom it mu daal di doxal ba keroog muy wuy ju borom bi subhanahu wa taala muy maam Khalifa al Kunti ibnu Cheikh Abi Naama di 3e xalifa Cheikh bu Naama Kunte jëmu ju sell ji di jëmu ju tedd moom it nekk ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti ibnu Cheikh Abi Naama kii sunu borom def na mu nekkoon ku yéeme ci wàllu lasraar di jàmbaar ci diine ji yoroon diine ji amoon ci fulla ak fayda ba nga xam ne ndono maam yi da ko téye woon respecté ko moom it di doxal comme ay magam yi fi jaar niñ ko téye woon Cheikh Sidi Mokhtar Kunti mi nga xam ne moo fi yebal Cheikh Abi Naama Cheikh Abi Naama doomam ji la jël tuddee ko sëriñam boobu di Cheikh Sidi Mokhtar Kunti ki nga xam ne huwa seyxul masaayixi yabal ko fii ci réew mi doomam ji la ko tuddee muy Cheikh Sidi Mokhtar moo jur Bekkaay Sidi Bekkaay ji Sidi jur Sidi Bekkaay jur Mambu Cheikh jur ma kon fii laa branché wu mooy Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Abi Naama ba ci bàcc cat gi nga xam ne moom la kunte yi di def ñu ngi ko jëlee ci jëmm ju sell ji di Cheikh Sidi Mokhtar Kunti yu borom xam-xam yi nee nañ ci moom lañ ko xamee moo ko fi daan def ba ay sëtam di ay doomam di ko def ay sëtam di ko def mu tasaaroo ci àdduna bi ci ahlul Kunti yu gépp Cheikh Sidi Mokhtar nekk nii di 4e xalifa maam Cheikh Abi Naama 1904 à 1919 mu toog fi ay at moom it téye tarixatul xaadiriya téye diine ji di ko doxal ni ko maamam yi daan doxalee muy doxalin wu sell di doxalin wu am solo doon jëflanteeg taalibe yi it ca na mu gën a rafetee kon Cheikh Sidi Mokhtarul Kunti yu ibnu Cheikh Abi Naama moo nekk nii di 4e xalifa maam Cheikh Abi Naamatul Kunti yu ñu ñëwaat ci beneen jëmm ju sell ju tedd di ki nga xam ne mooy 5e xalifa maam Cheikh Abi Naama di Baba Ahmadul Kunti ibnu Cheikh bu Naama jëmm ji moo toog en 1919 ba 1922 li mu toog moom it bariwul waaye liggéey bu am solo la fi def comme ni ko magam yi defee mu topp ci ñoom seeni tànk affaire bi continuité lay doon boo ñëwee fekk say mag ca la ñu newoon rek
boo amee fulla ak fayda da ngay daal di jaar ci yoon woowu. Sëriñ Baba Ahmadul Kunti yu moom it bi mu toogee ci xilaafa gi ginnaaw Cheikh Muxtar mais di magam bi mu dëddoo moom moo toog yor xilaafa gi yor diine ji fii di ko doxal waaye respecté woon tarixatul xaadiriya di ko doxal ni ko magam yi yore woon di ko doxal fii bàyyi woon xelit mbokki kunte yi yëpp yi nekk fépp ci àdduna bi rawatina fa ñu jógee mooy Algérie ci seen dëkk maam bu tedd ba ki mooy Baba Ahmadul Kunti yu nekkoon 5e xalif maam Cheikh Abi Naama al Kunti yu ki mooy Zeynul Abidin al Kunti yu ibnu Cheikhul Bekkaay ki mooy taawu Cheikh al Bekkaay Cheikh al Bekkaay mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Abi Naama moom it nekk 6e xalifa maam Cheikh Abi Naama daal di jaar fi nga xam ne moom la ay magam jaar muy xam lu baax di ca dox di ko wax di jàngale alquranul karim di ko xamle ginnaaw ba mu ko xamee te yonent bi waxoon ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. ñu bokk fu tedd di ay nit ñu sell ba pare xam ko di ca dox. Zeynul Abidin al Kunti moo nekk nii di taw Cheikhul Bekkaay mi nga xam ne mooy taw Cheikh Abou Naamatul Kunti di 6e xalif toog 1922 à 1931 ci xilaafa gi moom sëtu Cheikh Abou Naama la ndax mooy taw Cheikh Abou Naama kon mooy sëtu Cheikh Abou Naama bi nga xam ne moo njëkk a nekk ci xilaafa gi macha allah. kii mooy maam buuna maam wala boog waaw comme maam la ci ñun dañ naan maam buuna maam xalifa wala buuna maam xalifa. maam buuna la ibnu maam xalifa ñu naan ko maam buuna maam wala buuna maam. sëriñ buuna maam moo nekk nii di 7e xalifa maam Cheikh Abi Naam maam huwa ibnu maam xalifa yeggoon nañ ci maam xalifa moo nekk nii di bàyyam kon moom it sët la maam buuna maam moo nekk nii di sët nekkoon fi jàmbaar moom it toppoon ay tànki baayam ay ba ci tànki maamam yoroon lan tarixatul xaadiriya al kunti di ko fi doxal ci anam bi mu gën a rafetee yoroon diine ji di jàngale alxuraanul karim gannaaw bañ ko jàngee ba noppi te yonent bi wax ne ñooñee ñooy ñi gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. moo nekk jëmm ju sell jëmm ju tedd nekkoon boroom xam-xam lool ba adduna bi yëpp xam ko kon jëmm yu mel nii jaadu na ñuy ñëw si di leen ziyaar di ñaan suñuy soxla ngir sunu borom man ñoo jéggal defar suñuy mbir ci seeni barke ndax raw du ñu tedd ñi du da ngay ñëw ñaan leen ñoom waaye lii wóor te wóor mooy da ngay ñaan borom bi subhanahu wa taala aju sell ju kawe ji azza wa jalla borom daraja ju foor ji waaye ne ko maa ngi ñaan ci barke jëmm ju tedd ji sunu borom mën na laa may ci barke jëmm jooju ndax jëmm jooju lay ruus daal di lay defal loolee nga doon ñaan fa tabarakallah muy 7e xalifa maam Cheikh Abi Naamatul Kunti yu ginnaaw bi mu nekkee sët toog 1931 à 1963 kon moom it doxal na fi ay at di liggéeyal maamam yu tedd yi di sëriñ buuna maam xalifa kii moom it di jëmm ju sell di jëmm ju tedd di Abdourahman Xalif al Kunti nekk ki nga xam ne mooy 9e xalifa maam Cheikh Abi Naama moom it toogaay bi donte yàggul waaye liggéey bi am na solo mu nekkoon ki nga xam ne tur wi rek am na solo lool Abdourahman
di jàmbaar nekkoon fi ki nga xam ne moom it fi magam yi jaar ak ay baayam mu topp ci yoon woowu di ko doxal mooy nekk ci daara ji di jàngal taalibe yi alquranul karim ak hadis yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneeni téere xam-xam di ko jàngal njaboot gi ba keroog suñu borom di def mu fi jóge donte mu ngi ci woon balaa moo toog ci xilaafa maamam yi mu ngi ci woon di liggéey bu am solo bi mu nekkee neuvième xalif maam Cheikh Abi Naama toogaay bi yàggut muy 2 mois et demi sax lañu wax te muy dëgg 2 mois et demi yooyu diir bu gàtt la waaye liggéey bi it am na solo te yaatu na it lool tasaare na lu bari ci diine lislaam gi mu nekkoon jàmbaar daal joo xam ne kenn dootul natable ak wilaayam ndax it Cheikh bu Naama dañ naan nee na jurul benn doom bu dul waliyu waaye man dama gëm ne doom yooyu sax doom yi ñu jur ay waliyu lañ ndax ay jàmbaar kese lañ fi fekk muy ay kàngam ñoo xam ne sunu borom da leen a defar dañoo judd ci mbaax màgg ci mbaax màggee noonu ba màggetee ko ba dëddu kon jàmbaar yooyu sunu borom moo leen defar macha allah Abdourahman al Khalifa al Kunti nekkoon jàmbaar fii ci Ndànkanaar la nekkoon di dundal diine l'islam bi ak tariqatul xaadiriya al Kunti. waaleykum salaam wa rahmatullah. العابدين هذا حافظ القرآن. حافظ القرآن. حافظ القرآن. خيرت. وكان هون يقري هون في الندق. في الندق. هو كان يقري فيه. كان عنده دار هناك. ما شاء الله. وكان عنده ملي مثلا عمل في الدولة مثلا. في مرثين. هنا. عنده عمل هون في الزراعة. ما شاء الله. وعنده كان ملي عنده دار يقري هنا مثل القرآن. يقري هون القرآن. ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. الله اللي كتبته زينة. وهو من نفسه راشد مطابق. ما شاء الله. طابق مكذوب. ما شاء الله. هو حافظ القرآن. حافظ. خير والله. ما شاء الله. وكتبته زينة. كتبته زينة. زينة حتى. ما شاء الله. كم بيندو كي جانجلو. كي جانجل خمدو كده. كي جانجل زين. نش. واو. مو جانجل. واو. خير. كي دون مورو. واو. اسكي. خمدو. dégg naa ko mais mosuma ko gis. macha allah. moo ko jàngal. moom Zeynul Abidin. والله. خير. ده حافظ القرآن. هو شيخ كبير. هو شيخ. هو شيخ والله. والله. جيدا. حفظ القرآن حفظا جيدا. ما شاء الله. فصار عنده حتى لقي ربه تبارك وتعالى. كان عنده تلاميذ هون كثيرون يقرأهم القرآن. ما شاء الله. الحمد لله. أيوة تبارك الله. أيوة بارك الله فيك. اسمك؟ المختار. وخير. أيوة بارك الله فيك. لي نار بدون واحد ليجي دي المختار. معلمه يقال له النش. أيوة حلو هنا. ولس الله. خير ما شاء الله. النش هو مرافقه. خير. يقرأ القرآن. mu ngi wax ne kii jàmbaar la joo xam ne xaafizul Qur'an la. wallaahi. wa xaafizul Qur'an. wallaahi. jàmbaar mënoon alquran. wallaahi. njàngin wi ti leer. macha allah neexit lool. bindam bi rafet na. mu wax ne. bindam ki koy jàngaloon. nee na bindam rafetoon na rafetaay gu jéggi dayoo. rafetaay bu doy waar. wallaahi wallaahi. comme ni ki ko jàngal daan bindee. wallaahi. daan na bindee nu ni mel. macha allah. kon kii jàmbaar la woon lool. sax. royan na maam yi ci nañ daan doxalee ci mbind alquran karim. wallaahi. ci mbindin wu rafet. ci mbind mu rafet macha allah. mbindu ki koy jàngaloon. xeertu comme ki ko jàngal ni mu daan bindee. te kooku kenn werantewul ak wilaayam ak ni mu meloon ci mbind. macha allah. fa tabarakallah. billahi samina alim min ashaitan rajim bismillahi rahmani rahim. Sëriñ Abidinul Kunti aw Zeynul Abidin di jàmbaar nekkoon 12e xalifa maam Cheikh Abi Naama en 2006 ba 2013 mu mel ni yegg nañ ci 12e xalifa bi Zeynul Abidin a ngi nii Zeynul Abidin moom it bi mu toogee ci xilaafa gi fekk bu nekkoon Mali ñii kii sëtam la kii doomam la di Mouhamadul Bachir
di doomam di rakk si sunu ñoom papa nekkoon ca Mali moo tax suñ borom dogal bi Zeynul Abidin toogee ci xilaafa gi ñoom ci leen ñëpp si waat Sénégal nekk fii di dundal diine l'islam ji ànd ceeg seen wayjur wu tedd wa di Zeynul Abidin il Kuntiyu taawam Cheikh Sidi Muxtaar mu ngi ci kër ga ñoom Serigne Ibrahima Kunta Cheikh Sidi Muxtaar mu ndaw ak Zeynul Xaadim ak Serigne Salihu ñoom it ñu nekk ñoo xam ne ñooy doomu Zeynul Abidin ci góor mu nekkoon jàmbaar joo xam ne bi mu ñibbisee nekkoon na ki nga xam ne delloo si waat na ndaw ñi ñu gën a bëgg Cheikh Abi Naamatul Kuntiyu gën a topp Cheikh Abi Naama loo wax mu ne barki Cheikh Abi Naama loolu lépp ci ne Cheikh Abi Naama mooy lépp gëmloo taalibe yi ne bu leen ñàkk fayda na ngeen am fulla ak fayda jàpp jëmm ju sell ji di Cheikh Abi Naamatul Kuntiyu ragal leen yàlla topp leen yàlla barki Cheikh bu naam di ci soññ nit ñi ba ñu bëri seen xel gën a jàppaat Cheikh bu naam xam ne jàmbaar ji ku jar a jàpp la kon Zeynul Abidin moo nekk nii nekk 12e xalif toog fi 2006 ba 2013 doxal la maam ñu daan doxal yore tarixatul xaadiriya di ko doxal yore diina ji taalibe yi di jóge ko fu ne di jóge ko fa ba Mali di ñëw ci moom di sàkku ñaan mu leen di ñaanal ñamu xamante woon Mali di toll ba Mali di sàkku ñaan mu leen di ñaanal ñaan yi di leen fekki foofu kooku Zeynul Abidin nekkoon jàmbaar ci diina ji ragaloon yàlla it lool wallahi dëddu àdduna bi mu toogee ci xilaafa gi looloo sababu mu jóge ko Mali daal di ñëw fii ci Ndànkanaar téyewaat ndono maam yi téye ndono baayam di ko doxal ba keroog 2013 mu daal di dëddu fekki ay maamam yu tedd ya fekki baayam yu tedd ya fii ñu daal di ko fii ñëw rob rakam Cheikh Sidi Muxtaar daal di toog ci xilaafa gi ñu naan ko Baye Cheikh naa du ma ñaxam dañ ñena bo salaamaaleykum Serigne Cheikh El Kuntiyu tur wi dëgg-dëgg di Cheikh Sidil Muxtaar Al Kuntiyu kii mooy rakk Zeynul Abidin bi Zeynul Abidin dëddoo kii moo toog ci xilaafa gi yor tarixa bi di ko doxal ni ko magam yi daan doxalee ba keroog muy wuy ju borom bi subhanahu wa taala moom it lim fi toog taxu koo yàgg lool waaye am na solo ndax it lu ci bëri da ngay liggéey li ngay liggéey laataa ngay toog ci xilaafa gi waaye neewu ñu toog ci xilaafa gi rek ci nga war a liggéey ay jàmbaar lañ yoo xam ne dañuy nekk seeni suufu mag di liggéey bu am solo ci diine ji di doxal seeni mag mission yu bëree bëri ba seeni mag buñ demee ba dëddu ñoom la ñuy bëgg sax mooy fekki leen ndax day fekk liggéey nañ liggéey bu am solo tooguñ fa ngir ay xilaafa waaye liggéey bi moo am solo am na loo xam ne boo ko liggéeyee ba pare li ngay bëgg sax mooy nga dem ay missionnaire lañ loo xam ne seen maam daa jóge ko réew ba réew ñëw ngir dundal diine l'islam ji ñoom it ba ñu juddoo màgg ñu xam la leen war mooy téye diine ji téye tarixatul xaadiriya bi leen seen baay bàyyil fii wala seen maam di ko doxal ci anam bu sell ci anam bu wóor Cheikh Sidi Muxtaar a ngi nii moom it téye na tarixatul xaadiriya bi doxal ko ba keroog muy dëddu mu ngi nii di sunu maam ñun ñoo bokk Cheikh Sidi Muxtaar macha allah. kon su ko defee mu mel ni jëmm yu sell yi ba tey ñoo ngi fi waaye par résumé ñu daal di wax rek yeneen jëmm yi fi nekk Abdou Sidi Bekkaay ngi nii ibnu Bekkaay Sidi ibnu Sidi Muxtaar ibnu Cheikh bu Naama kii it mu ngi branché wu ci Bekkaay Sidi Sidi Muxtaar mi ñu demoon ibnu Cheikh bi Naam mu nekk jëmm yoo xam ne par branche la waaye guy gu mag gaa ngi nii di Cheikh bi Naama
boo xoolee noonu sa ginnaaw Serigne Mohamed Bouna al Kuntiyu moom it mu ngi noonu mu maam Bouna mu maam Khalifa mu maam Cheikh Bounama Alaaji Sidi Bekkaay yaa ngi nii mi jur sama way jur mu jur ma moo nekk ne le Sidi Bekkaay ibnu Bekkaay Sidi ibnu Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Abina Amtul Kuntiyu ñoom it yoroon fi tarixal xaadiriyal Kuntiyu di ko doxal ni ko seen maam ya yore woon sëñ Ibrahima Khalil mu dëddu te yàggul moo ngi nele moom it toogul ci xilaafa ndànk waaye nekkoon fi jàmbaar nekkoon koo xam ne ku respecté kër gi la bàyyi woon xel it maam Cheikh Abina Amatul Kuntiyu di dund xaqiqa dëgg muy jàmbaar Cheikh Ibrahim Khalil di bàyyi ci Serigne Bouna Khalil ñu ngi koy nuyu moo nekk ne le ak yeneen i góor yàlla yoo xam ne ñoo ngi fi ñëpp dañ fee nekkoon di liggéeyal seen maam ju tedd ji di Cheikh Abina Ama rawatina maam ju mag ja muy rasul alayhi afdalu salaatu wassalaam ñi ñëpp daal ay Xurayshi lañ nekkoon fii di dundal diine l'islam fa tabarakallah